fukki gëléem rekk nga tollool bi Abdallah ñëwee la bant bi soog a dal ci gëléem yi donc muy téeméeri gëléem soog a tolloog moom waaw ma ndax li ma wax dégg ngeen ko walla déet waaw kon nga xam ne Abdallah bu bokkeek ñee deret it cër yi du benn waaye gis nga yàlla ak faydaam aussi parce que maami yonent bi yàlla waxu leen ñu transmettre leer gi min xiiratin karamin lil xiirati alkarimi lam tazal fi damairi alkawn tuxtaaru laka al ummahatu wal aba mais ñoom ñépp amu ci ku transmettre leer gi dañ leen wax ñu transféré ko xaw ma ndax dégg ngeen ñaari baat yi walla déet transmettre ak transféré du benn moo tax dencu ñu leer gi ci ñoom dañ leen ko dénk li daloon Alpha Mayoro ci Seydil Hadj Malick denc ñu ndono Maodo ci biir Alpha Mayoro dañ ko dénk looloo tax ñoom it ñuy def transfert par transfert mais transfert boo gis da ngay fay frais moo tax ñoom maami yonent bi yépp kenn ku ne booy def transfert yàlla laaj la luy sa frais nga yor gis ci sa ngor ak ci sa ngëneel jox yàlla ni ko mooy sama frais ñu bind ko ci dossier bi donc di transférer leer bi ba mu ñëw ci Abdallah looloo taxoon Abdul Muttalib sonn ca na mu ca sonne mais ci ngay xamee it Maodo li mu rawe ñu bari parce que koo gis mu la Muhammad ibn Abdillah Maodo Muhammadu nuuru Abdillah la wax waaw moo tax ku wax ni Maodo amul woon daara Muhammadu nuuru Abdillah Shaybata Hashimi ba yegg ci Adnaan damay wax ni ñun ñi sant si mënuñu changer virgule ci Maodo ci li ko yàlla sédd ñun ñi sant si laa wax nit mënul wax lu changer virgule ci Maodo ndax faydaam mooy yeggoon ci mu ni ñeenti xulafaa yi bu ñu weesoo ma juróomeel leen mu ni ndax li ñu doon taxawaay rekk a leen ko may te am naa taxawaay boobu waaw loolu moo tax